nuyu nak mbollem jawriñu serigne salihou touré yi fi tew tambalé ko ci serigne mokhtar puy taxawayam bu baakha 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 baax ngant li mu amone tay amone na tay ay bis yu daj yu bari yum amone tay yu am ñaari daj yu dajé tay ji motax tay ji sax mu yéxa aksi ci jotaay bi ku ne xamna nak taxawayam lu melni sa yu masana am mo fi jitu te lu ko yaram yu mayedi mayedi te du fa joge mukkit te jotaay bi matul nuyit serigne damkan di rafet lu momit taxawayam ci bir keur serigne salihou touré moy nit ko xamanteni du soppeku mukk lolé arab di wax nan ma la yamsarif ci nahwu moy serigne damkan mom la ko ñepp xamé sa yu xeyé rek leppam day yok tabem yermandem jeufam pas pasam lepp day yok yaramam duko fekke ala limit duko fekke kon serigne dam ñing lay ñaanal bu baax te dila santit te dila gëreem serigne mohammed mbo docteur momit noni la ko koy ñaanalé li nga xamanteni mom lay daj kuñ ko wax sax do ko gëm limi daj ci kër gi ndax ligéyam dafa laqatu dafa neub ba limi jëf xam ko du yomb waye gën ko jambaré day amut lu ne lay daj mbolem ko xamanteni soxla nga hôpital bo jaaré ci mom lo wara fay ak lum ser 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 danaka dara do ko ca fay neena man mi biñi bëgg tebeski rek juroomi service yo xamanteni bu ci nek lama ca daj buñ ko don fay dana ag sax téméré jooni waye amu ci benn bo xamanteni deureum fay nañ ko ca deureum kon docteur mohammed ñi ngi lay sant bu baax di ñaan sa taxaway yalla na gëna yag ci barke serigne salihou touré serigne abdul ahad sek ñi ngi koy nuyu bu baax kon dal jori ñi dama koy duggal ci serigne mokhtar njabot gep duggu ci serigne abdul ahad touré waye nak talibé yépp lay sant képp ko xamanteni amu ci ko xamanteni sant na la sant gu gëna kawé sa morom ndax ñepp dañoo am yéene bu jëfii tollo wutit yéene yi mom ñoo tollo lu way yéene rek so jëfé yi nit yéene la lu ko ëpp waye xeyna katanam moko matewul di nuy yit serigne morma samba job ci gannaaw bi nak da am kuma wax nima defena serigne kharim cham mi la ne ko xana xamoni serigne mor day gisuma ko ko gëna bëgg serigne salihou touré ne ko moy jëm jo xamanteni mënul tambali ci serigne salihou touré ba agal te ay rongo ñam gennu joyu ne di yakarna serigne kharim ya mako waxon waye lolu day bis bu yalla sak rek muy gëna firndewu ci man ci samay bëtt ba légui rek mo ci mujju waye tay ji nak mom damay sant rek da leg leg dina am yu bari yuma wara wax mu yu melni soñé ci liggéey bi wala ay yok suñu pasteur wala gëna bolo gëla and yoy yep dama ci daan soñé waye tay ji mom mbuguma wessu ludul cyant rek sama xolit sedd na guuy waye nak sama xol bu sedd nak amulul kenn njariñ jeriñu dara waye serigne sal touré de mom xolam sedd na tay ji yalla day xam nako xolamit sedd na guuy famu nek beg na lol lol lol
ñu xamni am nañ lu jafé am nañ nit lu kenn amul liñu manké mom lén rek la jëmu ñu xam ki ñu am kan la lolu rek moy suñu galankor amna nak ñukoy jema xam jema xam xamlu waye xamuñu fuñuy jaar ba xam ko ñen ñi jaxaso gi ak minel gi ëppuna ba taxna serigne salu tre mom lool rek lañ ci xam waye dafa jot nak tay ji ñu xam kan moy serigne salu tre Serigne Salihou Touré ci Thiès Serigne Salihou Touré ci Serigne Touba Serigne Salihou Touré ci Sénégal Serigne Salihou Touré ci Yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala waye Serigne Salihou Touré ci Thiès mom Serigne Salihou Touré mo waxal wa Thiès papa Diop mi nek ci talamine nekkon xelkon moma netale ci lamine bopam bis biñuy defal serigne sadio touré ci keur serigne murtala mu serigne sadio mbacke ci grand thiès dongay diko wax serigne sadio dongay diko defal serigne sadio benn bis dañu tubu ay agn yonne ko serigne bi ndaw la wax ko serigne bi nako pap diop day moma yoni ne ko dama indi won agn yi ne mu ne ko muneko moy bis biñuy defal serigne salihou diko ci sante serigne bi na tek ne ko ne ko serigne salihou ngeen ni sante wala man ngeen wara sante ne ko serigne salihou ngeen ni sante wala man ngeen wara sante ne ko serigne salihou ngeen wara sante wala man ngeen wara sante neena waji na tek ndax nitu yalla su waxe neena ndawli ne ko nitu yalla su waxe da nga nan tek bo tonto mën nga yaq lu beuri neena serigne bi ne ko wa thiès man mi day lañ wara sant man ma sant serigne salihou neena lolu moy serigne salihou touré ci thiès kon serigne salihou touré ku sant nit ci aduna ak ko meuna su ko jébal ko meuna sant ku dul serigne salihou touré yaq nga ko neen lolou ay waxam la man waxuma ko mom moni wa thiès man mi day lañ wara sant man nak ma sant serigne salihou mbacke kep ko yewoo thiès kay gi serigne salihou touré nga wara sant fofu nit am nañ ci xel mu dal ndax woné ngeen ko waxuma ko it ngir xarab war dama ko wax ngir sant ndax damay sant tay ndax tay ji day woné ngeen ko tay ji fu ciess nek ñew na ci barab bi tay ji te ñi fi serigne sal touré te ñi fi serigne sal touré doonul sen serigne mo upp ñim fi doon sen serigne tay ji barab bi da fess dal kon lola am nañu xam lola jël sen lepp jox ko serigne bi bañ ko yamale nak ak len lolou moy serigne salihou touré ci thiès serigne salihou touré ci suñu borom neena li say waxi bop la serigne salihou touré ci yalla suñu borom dara ji nga xamanteni len mënu ko wessu moy serigne salihou touré kenn xamuko daraja fofu la yam ndax kuñ xam rek sori wo kuñ xam la nga doon xam fa nga yam xam fa nga taxaw sori wo waye ku xenn xamul lo doon moy serigne salihou touré ba ca dess daraja ci serigne touba serigne salihou touré
fan yi bu yagul sank lama ko modou ngom waxat jamono yeto passé nit monima ci negam bi la tok di waxtan ba yag muneko muneko ñewuma kenn ci Serigne Touba nako tay sax jallna waye dawuma jall fi dawuma ag fi nako man day ñewuma kenn ci Serigne Touba te legui lama ko Serigne Modou ngam waxat ci suba nako Serigne Sall Touré waxna kaddu gogou may deg nako kenn mënuma ci Serigne Touba nako kenn mënuma ci Serigne Touba neena tek ci nako nako te nama kaw soof de gisuma kula gën wayjur mom Serigne Modou ngam momako wax sank da wax wayjur kuy kumu don sab serigne day yaatu kumu don sab serigne ci kaw souf amul kula gën ab serigne buré kum njabota la amul ciow kous amul kula fi gën wayjur buré sa nijaay la buré ci kaw souf amul kula fi gën nijaay ku nek lam don ci yow amul kula ko gën le lolou moy Serigne Salih Touré ci Serigne Touba Serigne Salih Touré ci Sénégal Serigne Salih Mbacké moko waxal bopam Serigne Abdou Seck kérok mi ngi tok kérok bis bi Serigne Salih mbén don tek xéru néna Serigne Salih Mbacké dani wax ni Serigne Salih Touré day tok nangami ay fan dir bu yag du lek du nan ta du lorou budé nitit budé nitit day amna lu mouté ak nit ñi dañ xawla lim jëk wax fofu dañ budé nitit dafa sété néna man fi lay taxaw kon du nit ndax lé mom dako motalé né budé nitit kon day amna lu mouté ak nit ñi wayé fofé la mëna yam mom wayé ku melni Serigne Salih Mbacké nim ragalé yalla buy natteb la nit nit la wala du nit koko du nit c'est ça kon li mo joñ xam tay ji kon li mo jara xam tay ji ñu xam kan moy Serigne Salih Touré waye li ci dess lepp amatul solo buñ ko xamé rek soñé biñuy soñé yépp muy metti ci ñun nga bëgg am lo def tay tay fu ne nga woté fa diw lo yor nangam lu fa nek choona yi ñi daj yépp buñ ko xamoon duñ ko daj ndax kiko xam du xaar nga diko wax dara bu dencion téméri junni nga ne ko dama soxla junni mu jox la téméri junni yépp ñak lepp fofi nak lañ wara toll ngir liñu nek gëna yomb waye dafa am lu waxon mom Serigne Salih Touré ni Serigne Touba ñett mo ci dess ñett yi mo ci dessé xamlé ko kennal ko waye wala ma ca ñor moy mom dafa nek ci Serigne Touba dañu Serigne Touba ñett la won ba ci ñëk moy xamlé ko néna bobu mom nit ñi xam nañ ko ñaaral ba moy nan lañuy def ba jarñu ci mom néna loolu ay waxam la néna bi ci dess nak fimu nekk ni moy kenn ku nekk kennal Serigne Touba waye fiñu toll ni nak liñu déssel Serigne Salih Touré moy fexé ba xam ko waye ñun suñu liggéey xam Serigne Salih Touré moy kan bu ñëwé ci mom ties gi ñu nek biñ ko fi indi luñ ko wax demal nga agalé nit ñi ci yalla néna sank day la tok di ci xalaat ci suba mani man day xamna ni bari wuma ab dox top ci mbéddi fu ne ma jëm fa bari wuma day luma koy def
waye man day tassewuma ak mouride bu defarawul ci thiès man day xawma ko man awuma nak fenn fumay dem wala kumay dajel ma xamni ki ab mouride la ma xamni defarawul neena man seigne cheikh day xawma ko xana keneen waye man day xawma ko kon nak serigne sar yu trengi non lolou dal buñ ci yame doyna seuk waye ñaari ma bëgg dal moy ñu def ko comme suñu ruugi muy ñu xamni dal ko kenn xamut mu ngi non te kenn nit du ko xam amna nuko serign bi daan waxe sax no xawa yoyef barki dembu rek gis na ko ko duggal ci telephone yi mu ne kenn xamul dara ci man dama bëgg nak ëlëk nak fu goor yalla taxaw ma taxaw fa kenn xamul dara ci man moy kenn xamuko kon nak mom dako waxal bopam mu leer nañ ba ca dess caméra yaangi ni dima wër fu ne it lay yegg waye du nit jëra ngeen jëf fu way toll na talal loxom serigne bi nak neena mi ngi sante soxna yi bu baaxa baax neena gamu neena fi la wax mu ne buñ démé ba ëlëk neena mu ne da ngeen dekkete yo jëra jëf baye njagal seigne baangi sante soxna yi bu baax neena mi ngi nuyit seigne abo bu baax bi mi lim ndigu njabot gi da ko fatte waye nak mën na ni fatte woko touré ndax newon nga lepp dang koy duggal ci seigne abdullah touré waye nak dana oyof ci mom wa seigne bom wa ñuy nuyu tamit soxna Ndey Badiane Touré bu baaxa baax ci liggéey bu am solo bi mu fi def légui ni mbok ak ñim ñu andal ñepp di nuyu soxna Ami Diaw ñom Aminta Coran rek ñom señ soxna Adama Sarr rek ñepp neena bayiwul kenn ak soxna Ndey Saxo ak ñepp neena bayiwul kenn ñom ya Khadi Gadjaga ñom ñepp neena ñew nañ fi ci suba ñu ngi leen nuyu bu baax neena señ Lamine mi tamit bayiko ba sowu señ Lamine Cissé diko ziar bu baaxa baax sant bu baaxa baax madame Cissé it señ bi diko beral ak tiant soxna Assou Seck soxna Assou Seck taxaway bu reuy bi nga xamanteni mi ngi koy taxaw ci jakka ji fi ak ci keur señ bi bayiwuñ kenn jere ngeen jëf fu way toll na talal loxom ñu def ñaan señ bi neen na señ Abdoulaye ñaan talibé neen ñu fass ñu jéku magal gi señ Khadim Thiam ñoom amin amin lepp jak amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin